nit ñi bëgg lu teew bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg yàlla fa la ñu teg xaalis di ko jaamu ki amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko bu ko am defee kenn du ko ñaawlu ki amul dara li mu ragal la wax wala li mu ragal a def ki am ñeme na ko wax ñeme na ko def te dara du ko ca fekk doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat bu dee lu amit xamuñu ki ko doon mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ nga xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne li ci baree xaalis kenn dootu ko ragal xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbuntu këram teggi wala nga waaxu ñu dem ba boo xewlee këram day fees dell kenn dootu ko ragal nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom ñu dem ba nga xam ne li ñu tuddee intérêt personnel njëriñal nit ci lu teew gënal ko ëllëg gënal ko njëriñal doomam ëllëg gënal ko njëriñal boppam it ëllëg dootu seet démb ndax kon wëllëre dem na nit ki dootu gannaaw bu dul seetati démb rek amatul wëllëre du seet itam ëllëg ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba nam waroon a xalaate dootu ko xalaatee nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek amin bi du ko seet mukk na mu amee rek fàtte nag ne adduna lu gàtt la te 15 bu fi dugg sa poche wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow te it boo ko amee amin bi gën a rafet it am na lu ca war bu fekkee ne loo xam ne àq yàlla war na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk da nga ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yu ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetan yëpp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara li ngay def xewi na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fii toog sa morom yëpp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaan rek di ndool bu ko defee bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñ borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci àdduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko